déet américain Ndiaye bawal waa ji dafa takk soxnaam soxna si ñëw sëy si Ndiaye wax naa ne cas bi naka dëgg jënd nag. parce que cas bi waa ji dina wax yaay jabar ji dina wax faru jabaram dina wax. faru jabaram parce que waa ji moog jabaram dañu am problème jabar ji fay ñibbi seen kër. ba mu demee ñibbi toog ba benn instant waa ji xam naa ne soxla jabaram mu yónni ay mbokkam pour ñu jëli ko. mu dem ñun ko kii daa ëmb. fu mu jëlee ëmb jabar ji faram moo ko ëmbal. maanaam bi mu fayee ci diggante bi dem seen kër. waaw dafa am far. waaw ba far bi biiral ko. yàgg na fa na parce que def na fa ay 7 mois ci fay bi. waa déet c'est pas une raison ça. du raison kay far bi ni ko teel ba pare taxaw ne moom moo ko ëmbal te dafay jël ay responsabilité. moom bi mu koy def loolu xamoon na ne borom jëkkër la. waa ji ne dégg na ko mais papay jiit la xale bi moo ne ko xale bi tas na. léegi nag histoire bi ñëwaat na ñu ne papay jiit la bi encore moo ñëwaat tojaat kaasi ndax moom moo feeñee ne xale bi daa ëmb te xale ba léegi faseeguñ ko. Sénégal moo garaaw léegi waxatuñu ëmbal gi ñu ko ëmbal de ñi ngi wax ci ndax borom jëkkër la am du borom jëkkër. léegi yaay xale bu jigéen di ko dégg après Ndiaye foofu la kaa bi nekk nag. ci yaayu xale bu jigéen. waaw mais déglu jëkkër ja pare. maag sama soxna waaw dañoo amoon ak réeroo man ak moom ba mu dem seen kër léegi ma lijjanti ko ba xam ne mi ngi kër yaayam léegi bi ñu amee ay réeroo ba mu dem kër yaayam ma lijjanti ko ba xam ne ma nga foofa noonu léegi après may def samay démarche pour bëgg récupérer waat sama soxna mu dellu siwaat sama kër mais may def sama devoir di woote di yónnee di def lu nekk yaay ji aussi taxaw te mu si ne day tas sëy bi mbokk yëpp jàpp si wax daw dem dikk fii mbokkam yëpp ay nijaayam ak ay baayam ak ay bàjjanam ak tout ça ne leen ne ko kii nga téye téyewoo ko dara bàyyi ko mu delluwaat si néegu sëyam ginnaaw bëgg naa demaat si sëyam mu ne leen du dellu ma ñëw wootee téléphone mu ne ma munta ñëwaat ma yónnee samay parents ñu ne munta ñëwaat ma yónnee waat encore ba démb si après lendemain tabaski ma yónnee waat samay parents ñu ànd ak samay mag ak tout ça xam nga rek def benn délégation ba yóbbuwaale woon somb toll si 60,000 pour cas bu àggee ñu mën ko teg si seen loxo ñu mën a ñëwaat parce que bi muy dem nekku doon détail yoo xamante ne bi lu jar a guddal la te yaayam dong moo ko fa téye si loo xamante ne bi yu kii la daal yu jarut nit la waaw te moom ay jamono bëggoon na ñëw yaay ji bañ ba téye ko fa léegi bi yàlla dogalee nag mu téye ko fa ba heure bi nii démb bi ma fa yebalaatee beneen délégation si la ma xamalee ne ma ñoom ñu ma yónnoon bi ñu ñëwee si la ma xamalee ne ma ndaw si daa ëmb bi mu ëmbee bi mu jógee si man na ay 9 mois 7 mois te waa ji ko ëmbal tamit aussi moom fa la leen fekk ne leen maa ko ëmbal fu ngeen mën a demit ngeen dem fa lu ngeen xamit ngeen def ko waaye man maa ko ëmbal te tamit du dellu parce que sama deret la yor ñu ne ko looy wax ne moo leen sama deret la yor tey du dem ëllëg waaw fépp fu ma mën a jaar pour ba man leen teg si yoon bu fekkee nag yoon am na si dëkk bi wala mu am si suñu réew mi nan def seen liggéey rek lu si yoon def tamit ñoo xam ne loolu la sa def waaye affaire bi métti na ma lool xam nga un bon jour nga dikk toog am ak sa soxla ay jafe-jafe fii jafe-jafe si néegub sëy moom ku nekk yàgg na ko dégg mais jafe-jafe lu mu mën a mel rek mënees na ko rek lijjanti mais yaayam lépp yaayam la lépp daal yaayam la parce que bu téye sama soxna téye ko fi lenn loo xamante ne bii lu jar téye sa doom la ba leneen am si man mii borom këram daf may métti lool. daa fayoon daa fayoon masul tas moom ba nii may wax ak yow nii tasul sama buum la yor ba léegi nii ndax su moom répliwut si ëmb bi moom nee na moom dafa ëmb den tamit dasee fier la ma wax moom nee na récliw si centimètre. waaw kon maa ngi leen di gërëm di leen sant DJ maa lay gërëm ci ni ngeen ñu invité si seen émission bu am solo bi ci biir campagne bi may ñu possibilité ñu leeral surtout ñenn ñi surtout ñi ñuy xaarte di ñu déglu xam naa dinañ si gën a communiquer. Ndiaye dégg nga waaj xam naa ne dafa dugganteeg benn. dafa dugganteeg benn élément waaw mi ngi woon ci explication yi. voilà moom li mu wax leer na. ma ngoog léegi kooku mooy jëkkëru ndaw si. moom jëkk ba pare accusé yaayu ndaw si ne lii yëpp yaay ji la. ba moo jëlee numéro ndaw si pour woo ko nag yaay ji moom wuyu. ba mu wuyoo lii la ma wax. ñu déglu yaayu ndaw si boppam. déglu ayca. dimba ko tax ñu may ko keroog ba ñu ñëwee di ko ñaan si ni yaayam a ko mayee ndax man ba muy doon xale bu tuuti laa ko jox sama yaay moo ko yor ba mu ñëwee tamit ñu laaj moom moo wër fu ne ci biir mbokk yi yëpp wër na si amul jabar léegi sama rakk bi say daala jorof magam ñu ko doomu Awa Caam am na doom ju jigéen joo xam ne xëy na dañ ko yóbbu woon Dakar muy liggéey waaye ñëw na soo ko bëggee soo demee dinañ la ko may mu ñëw ba mu ñëwee sama yaay dam ma sama loxo te man bëgguma woon sama yaay dam ma sama loxo jël ko mayee ko moom sama rakk bu góor ma xool la ma neex ak la ma naqal lépp ba mu demee tamit bañ demee ba mu yàgg keroog ba ñu ñëw di ko
jël si muy sëyi seen cen sax matul sama rakk bu góor boobu moo génn ci poosam daal di montale cen ga bagage yi ñu ko joxoon ba ñëwee 300,000 yi lañ fa indi daanaka 200,000 lañ fa indi yenn wàll gi yëpp sama yaay ko def ba mu demee mu dóor ko ba nàccal ko ma dem bëgg a dem ci yoon ñu ne ma bul dem ci yoon ndax lépp ci mbokk la xaj ma bàyyi kër ba mu ko dóoree muy ñëw fii baayam ci boppam moo dugg néegam ba mu duggee ci néegam jël xaalis jox sama doom na ko demal ci say mbokk mu ñëw te gàmmu ko la fi ba mu ñëwee ci gàmmu gi ba nanga la fii ñoom ñëwuñu fi yónneewuñu fi defuñu fi leen xaadim ba moomu di jëkkëram di ma woo di ma dóor ay message di ma daggal ay saagay ndey di koo xam ne xale yow moo jur sa jabar léegi ñoom faalewuñu ko defuñu ko leen ba mu fay laata njugo xale bu jigéen bi nee na ma ba ma fay laata njuge baayam jox na ma xaalis na ma demal ci say mbokk moom moomu di xaadim ba da koo taxaw carrément na ko may naa la sa baat xale bu jigéen bi tamit xale bu ndaw la booy xool xaadim moo ko féeta mag mu ñëw moom tamit ñëw wax ma ko indi ay yére mu takk deret mu ne man damay dem ci yoon léegi sama borom fa ne ma bul dem ci yoon boobu ba nanga si ba mu fi ñëwee ba nanga si woowuñu ko du seen tubay du seen bu bukk xenti wuñu ko defuñu ko leen ba léegi nag bu wooyee xale bu jigéen bi ko ne ko may ma sama baat mu ne ko duma la may sa baat tey duma la ko may ëllëg xale bu jigéen bi ne ko fas yàlla bu dee yàlla nga taw xar sama kaw ñuy dem di dem boobu ba léegi yaayam lijju ko baayam lijjati ko faalewuñu ko compté wuñu ko defuñu ko leen man ma yoru sama doom su ma xëyee man yendu ma fi su ma amee sama bagage damay dem ci luuma yi topp ci luuma yi nag liggéey xale bu jigéen bi nag jigéen la jigéen du tëdd ay raw maa ngi ko ci kër gi moom ay rakkam yu ndaw ñoo fi ne jigéen xel mu guddi moom bu fekkoon na laa ne nag jabar gi soo xëyoon ñëw mu gontu ñëw waaye boobu ba na nga si te xam ko ba na nga sii du yaayam du baayam may baat or fu mu ko woowee mu ne ko na ma may baat moom ci boppam li mu def ci jànk bi bëriwut ñeent fukki junni la ci defoon bu ñu ko laajee danañ ko jox nee na moom soxlawul ñeent fukki junni léegi jànk bi la soxla jànk bi nee na moom dem te man tamit bëggatuma man mosuma bëgg samay mbokk moo leen ko may ci sa wax léegi maa ngi dégg nga ne xale bi da koy woo di ko ñaan baat mu bañ waaw kon maye gu ko woon baatam waaw mayu ko woon baatam bi loolu xewee parce que am na benn audio bu ñu ma envoyé boo xam ne yow yaa ci doon wax ak papa jir la xale bi comme jabaram la ba léegi yaakaar naa ni moom am na ci droit ba léegi keneen ñëw ëmbal ko est-ce que noonu ngeen waroon taxawee en tant que ay waajur wala en tant que ay kilifa ñoom ñoo ko taxawee ndax li tax ñoo ko taxawee sa jabar luñ ci wax bu xëyee da ngaa war a goon boo ba nanga la fii ba xale bi ñëwee ba nanga si ñoo ngi koy ñaan baat léegi alalam ñoo ngi koy lijjanti lii dugg na ci diggante bi ñoom ci boppam ñu ñëw fi barki dem bëgg maa xor xaalis ma ne leen man kenn du ma xor xaalis man kenn du ma nag du ma xar ba kenn di ma jënd loolu lañ mer tax ba tax ñu dugal loolu sama baayu dilla bi histoire bu am moo ko ci dugal ba ñëwee waxtaan xamuñu ci dara dañ ne ñoom dañuy ñibbi sama moom baayu dilla bi moo leen dab ne leen dafa ëmb baayu dilla bi ci bopp moo bëgg affaire saytaane tax mu dem na dabi leen ak seen oto na leen dafa ëmb ànd ak ñoom ndax xaalis bi ma delloo comme sa doom la mu am problème ak borom këram d'accord woon comme ni nga ko waxee woon mais xas na ba dugg na ci sëy bi fay na ñëw na ci sa kër jëlee na ci ëmb nga yaakaar ni amoon beneen taxawaay bu dul mel ni ku ànd ak sa doom ci lu mu def parce que ku dégg li nga wax day mel da nga ànd ak moom ci lu mu def sama doom ànduma ak moom ci lu mu def ndax bu ma àndoon moom ci li mu def duñ ko jël jox ko ba pare yoru moom ci boppam amut samay bokk jël di ko mottali man ànduma ak moom de ànduma ak moom waaye man ci boppam sëy bi ci boppam yàgg naa bëgg mu dañ léegi lan moo tax sëy bi àndoo ci woon lan moo tax damaa bëggut da ngaa xool la bëgguloo dama leen a bëggut bëgguma leen ndax damaa xamoon lii ñëw moo tax bëgguma sama doom ne bu dëgëree boppam ba delluwaat du ma ko fa fekk du ma ko def leen sama may dogoog moom àddina ak àllaaxira ndax man bu suma leen a ba léegi waa ji nga xam ne moom moo ëmbal sa doom moom ban taxawaay nga fas yéene taxaw ak moom kooku ci boppam man dama naan xëy di dem sama yoon keroog suur boobu laa ko dégg man damay xëy di liggéey Njaay li la yaay xale bu jigéen bi wax léegi ana kémbal femme bi moom moo ma woo kooku moom waa ji waaw yaay ji moo ko jox sama numéro moom mu woo ma nangu na ne moo maanaam li femme bi nekkee moo ko teg yàgg na nangu na ko du tey Lamine Diop mi nga de naa léegi nga daw delluwaat ca ngoon guddi gi ak passe de nii la chaque jour nga dégg xalaas yi yéeme mais jamono ji doy na waar léegi ana waa ji déglu man maa doon ànd ak xale bu jigéen boobu noonu bi ma ñëwee yàlla def ma gisanteeg xale bi boori màggal Kazu Rajab waaw ma gisanteeg moom papa ji si jëm boppam woo ma ba ma ñëw mu ne ma kii sama doomu jiit la kaay ma may la ko ma ne ko man de kii dama si doon dégg ne dafa amoon jëkkër mu ne ma tas na ma ne ko mu ne ma waaw mu ne ma ndax dañ doon sëy kooku da ko doon dóor da ko doon toroxal lu ne def nañ ko ko ma ne ko man de góor laa te tamit damay génn waaw xale bi man dama ne woon buñ tabaskee nii ba pare dañ koy takk def ko soxna waaw ndax man yabaloon naa sama papa ba foofu noonu pour mu dem mu wax ak ay waajuram waaw bi ñu waxee ak yaayam daf ne nañ ko may diir mu waxtaan ak ay mbokkam waaw si diggante bi ma jógee Tamba ma ñëw ci laa ñëw lii mu feeñ bi mu feeñee nag bërki dem mbokk jëkkër yi ñëw ne dañ koo jël ñoom Xaadim moom mu yabal ay mbokkam ñu ñëw bi ñu ñëwee xale bu jigéen mi ne leen moom mënatut a dem la mu waxoon démb ak bërki dem moom la waxaat waa ji moo ko jox paas jëm bopp moo ko dóor ba pare après xale bu góor bi jox ko paas nee ko ñibbil comme yéen ñaar mënoo leen a jubóo chaque jour yéen a ngi reyante demal nga ñib après xale bu jigéen bi loolu la ma expliqué ne ma moo waa ji moo ko wax loolu depuis gàmmu la ma
ne si la ñëw Jurbel te man su ma duggee ci xale bu jigéen bi bàppay jiit dem boobu moo tax tey ma dugg léegi si la ñëw suma kër bi mu ñëwee nee ma diw de dafa biir ma ne ko mu ne ma waaw léegi da ngay jël sa responsabilité nga digaaje wu ci ba set ci wécc su ko defee yow doo am problème ma ne ko loolu duma ko mën ndax man it gor laay doon ba may dee faama jaam su doonee dafa ëmb yàlla def na kon man mii maay bàyyi doom jooju mu ne ma kon de jëkkëram dinañ la tëj nii ma ne ko yow tey nga may doog a wax loolu ndax yow yaa ma ne woon kii tas na laaj naa la ko laajatituloo ko bëri kon yow 2000 francs yi ma la doon jox ak 3000 yi ma la doon neexalee kon loolu moo taxoon nga may wax ne kii tas na ba pare tey nga bëgg a taxawaat fii su may digg moroom ak sama kanamuy doom taxaw naan ma kii tasul nangam patati patata man munoo yaax suma carrière ndax xale bu ndaw laa 30 ans rek laa am dama guma fenn foo xamante ne suma carrière war naa yaax tey nga bàyyi tey ba lii am nga ñëw nga ne man ma puus ma ne man juruma nangam ma ne ko loolu duma ko mën ci la jël téléphone am woote ay procureur ñee nii ma ne ko Macky Sall mi fal procureur bu taxawoon fii tey suñu waxee dinaa leen ne doom ji maa ko jur lu mu ci bóobee na ma fay gas xale bu jigéen bi ngay nekk ak moom laaj nga ko ndax jëkkëram fase na ko wala fasewu ko moom xale bu jigéen bi si jëm boppam moo ma ne waa ji may na ko baat man dem naa ba woo yaayu booy bi ma ne ko na waa ji wax li mu defoon ci alal man ma fay ko bu ko jaree man ak lu mu metti ci kaw suuf ak lu ci mën di am tamit man dinaa jël suma responsabilité suma deret tey rek maa ngi koy wax ak xale bu jigéen bi tamit ma ne ko ande li ma si jaaxal doonee ne si siir li ngeen wax amul yaa ngi si buum kon de Xaadim am na droit ne doom ji doomam la te su boobaa du ma ci mën dara Ndiaye ñoom ñëpp a tooñ ñoom ñi seq histoire bi ñëpp a tooñ doore ci jëkkër ji jigéen bu ñu la ko joxee da ngay góorgóorlu ci garder ko bis boo demee ba pare ci wala mënatu leen nekk nga jël sa responsabilité pare ca leneen lu ko dal après engagé wu la benn bàyyu jille bi moom kooku moom dama koy bàyyi ak nit ñi femme bii nga xam ne moo jugee fee waaw d'accord mais femme bi jugee fee sëy bi tasagul mu demaat fee ëmb fa kooku même bu sëyam tasoon sax ëmb waru ko pour commencer yaay ji nag moom day mag mënuma cee sori nañ bàyyi ak Adna mu ñëw defal ñu bulletin 10 heures bi dégg nga 77 150 17 17 di jokkoo ci xalaas bi ba lënd incha allah